94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare mboolem képp koo xam ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen. way leen di toppal 94 Walf Sénégal Bilal Diatta ak kii nga xam ne ni moo di Pam Ngagne seen jàkkaarloo bi waa Pam Ngagne de moom journaliste la moom. voilà Pam Ngagne moom question la lay posé nga tontu ko ci question waaye parfois moom dafa mel ni. voilà ba mbir mi tàngee ba tàng day jaxase affaire carte gi quoi Pam Ngagne xam nga dafa am loo xam ne yow xam nga ko xam nga ay nit nekk ci biirum réew matuñu sax fukki nit nekk ci site internet yeeg fu ne di lëmbaaje ak di wax yoo xam ne ni da lay leer na loolu xam nga ni yow taal na ay dëkk xaw xam nga ko bu baax a baax yow Pam Ngagne voilà ndax gëstukat nga te journaliste nga voilà kon yaakaar naa ni ay nit duñ fi nekk fu ne ñu taxaw fa fu ne ñuy jëm fa di wax ci loo xam ne lu sérieux la voilà lu sensible ñu bëgg leen cee bàyyi noonu déedéet gis nga li suñu président wax du tax nit ku nekk di def li la neex di wax lu la neex te dara du la ci fekk déedéet parce que Afrique lañ ne Afrique am na ci réew yoo xam ne nii liñ leen di woo ñoom xam nañ ko li ñuy woo ci seen li ñuy woo ci seen population xam nañ ko. am na ci réew yoo xam boo fa demee la ñuy woote ci seen civilisation la ñuy woote ci jàmm la ñuy woote pour defar am réew ñooñu egg nañ foofu noonu ci dimension boobu noonu seen xel egg na foofu noonu waaye dafa am ci yenn réewu Afrique yi fa ci mel ni Sénégal ak yeneen réew yi seeni xel boo leen bëggee bàyyi voilà woo leen ci ay démocratie te yow démocratie bi dëgërugul dëgg-dëgg dañuy jaxase sam réew ndax gis nga ko Bassirou Diomaye Faye lam wax ñoom dégguñu ko buñ ko déggoon sax mën naa ni wala ñenn ñi dégguñu ko buñ ko déggoon kan duñ doxalee nii ñuy doxalee voilà kon loolu dafay mel ni ñoom am na luñ bëgg te loolu ñu bëgg noonu kenn du leen ko may Afrique lañ nekk Afrique faaw nga yaru yar bi voilà jubbanti ba mu jub kocc pour boo bëggee bokk ci réew yi développé defar sam réew sans problème voilà xam nañ nga opposé wu mais am na lu ñuy opposé woo waaye du question ne da nga koy jëmale ci mbirum ethnie ki xeet mais sam waaji loolu du opposant loolu yabaate la ak maa tay ak bëgg a taal sam réew voilà te yow réew mi nga nekk nga bëgg koo taal boo ko taalee doo ci mucc moo tax Pam Ngagne lim lay laaj ne xam na ko Bilal Diatta voilà am na ñoo xam ne kenn du leen bàyyi ñuy wax lu leen neex voilà dëkk bi dëgg la sunu président li mu wax na ko waaye du tee yar bi day dal de oui lu tee yar bi day dal kum neex na mën ngaa opposé wu voilà wax sa gis-gis voilà ñii fi ñu toll li ñu def loolu yëpp amul benn problème waaye jëmale ko ci it nekk ay xeet ak mbañeel ak yu kenn xamul loolu du opposant loolu bañ nit ki la loolu bañ sam réew la loolu bëgg a jaxase ay nit la mais façon nit yooyu dana leen bàyyi ñuy wax lu leen neex n'importe non Pam Ngagne xam nga loolu du am moo tax Bilal Diatta wax dëgg yàlla damay dégg sax gars yi naan voilà Bilal Diatta waru fa woon a dem kay na fa dem parce que xam nga Pam Ngagne vraiment moom journaliste la te wax dëgg yàlla lépp lum la posé lu nekk moom xam na ko waaw lépp lum la posé moom kay xanaa ñu dem ba ci biir mu jaxase mbir mi voilà bëgg a tàngal émission am voilà te tamit xam nga moom bokkut ak voilà wax dëgg yàlla lu mu bon moom Pam Ngagne moom vraiment émission moom mën nga ko déglu ba mu jeex ndax voilà moom ni muy dirigé ak tamit ni muy posé question ak tamit bu ko neexee mbir mi jax bu ko neexee mbir mi sedd loolu vraiment journaliste moo koy def kon Pam Ngagne patriote yi wala ñi nga xam dañoo bokk ci Pastef comme ci woo demal jàkkaarloog moom voilà ñun moom duñu daw yootaa ñun moom ñu ngi ci réseaux sociaux yi ñun moom duñu daw yootaa réew mee ñu gënal voilà ñi fi nekk biñ leen fi tegee ak léegi daa yàggu dañ leen di jàppale ndax ñun réew mi moo nu ñor waaw bu ñu defee xayrun bu ñu defut tamit voilà te xam naa ni incha allahu rabbi dañuy def ndax ñun ñëpp réew mi moo nu ñor kon am na loo xam daal wax dëgg yàlla Pam Ngagne xam nga ko bu baax a baax